الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. mbokki jullit yi noo ngi dellu ci jotaay yi ñu amoon ci téere bi di thalathatil usul bu Shaykh al-Islam Muhammad ibn Abdul Wahaab rahimahullahu ta'ala. ci jotaay bi weesu ñu taxawoon ci ñetti masala yi nga xam ne nii wax na ne dafa war ci jullit bu nekk moo xam góor la walla jigéen la mu xam ko waaye mu jàng ko ak di ko jëfee. ñu jëloon li nga xam ne mooy masala bi jiitu taxawoon sa tey ci bindu tey bi ñu war a jël ñaareeli masala ci ñetti masala yooyee ba mu waxee ne athaniya an allaha la yarda an yushraka ma'ahu ahadun fi ibadatihi la malakun muqarrab wala nabiyyun mursal waddalilu qawluhu ta'ala wa anna almasajida lillahi fala tad'u ma'a allahi ahada. masala bi nga xam ne dafa lëkkaloo ak masala bi ko jiitu, ndax masala bi ko jiitu ba mu waxee ne jullit bi war naa xam li tax yàlla subhanahu wa ta'ala bindu ko, mu xam ne bindu ko rekk di ko wërsëgal bàyyi ko noone, waaye daf koo bind daldi yónni ab yenente boobee ñu war koo topp. képp ku ko topp dugg aljana, waaye képp ku ko moy dugg sawara. kon objectif bu mag bi tax yàlla subhanahu wa ta'ala bind mbindeef yi mooy ñu jaamu ko, waaye jaamu yàlla googee ñu ko war a jaamu nan la war a mel, gan façon jaamu yàlla la, ndax ñi woote woo ak jaamu yàlla bari na, waaye ndax jaamu ga ñi jaamu borom bi subhanahu wa ta'ala jaamu googee la gërëm ci ñoom ak lool la leen digal. masala ñaareel bi ñëw di leeral loolee, mu ne al masalatu thaniya. kon ñaareel masala bi mu ne anna allaha la yarda an yushraka ma'ahu ahadun fi ibadati, mooy ne borom bi subhanahu wa ta'ala du gërëm, du nangu ñu koy bokkaale ci jaamu gañ koy jaamu. gannaaw ba ñu xamee objectif bi tax mu binduñu te mooy ñu jaamu ko, dafa war a nekk jaamu yàlla joo xam ne moom kese lañ koy defal, moom borom bi subhanahu wa ta'ala, ndax moom yàlla subhanahu wa ta'ala moo def lu kenn deful, moo mel lu kenn melut, moo jaar ak ñun fa mu jaar ak ñun ba ñu yegsi fii, mu digal ñu daldi ñuy tere. kon moom kese moom moo yeeyoo jaamu googee, du nangu mukk, du gërëm mukk jaamu googee ñu koy jaamu di ko ci bokkaale ak keneen ku dul moom borom bi subhanahu wa ta'ala wala leneen. moo tax saa su ne yàlla subhanahu wa ta'ala di feddali loolee ci alquran, waxoon na ni walaqad uxiya ilayka wa ila alladina min qablik la in ashrakta la yaxbatanna camaluk wala takunanna min alxaasirin. te kan la wax loolee? mu yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. mu ne ko yow yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, wàcce nañ ci yow li nga xam ne mooy waxyu, wax nañ la ne yow ak ñi la fi jiitu woon ci ay yenente ne bis boo bokkaale ak yàlla subhanahu wa ta'ala say jëf dina neen, yàlla dina neenal say jëf te dinga bokk ci ñuy perte, waliyaadu billah. yàlla waxaat ni walaw ashraku
la xabita anhum ma kaanu yacmaluun. ci suratul an'am bi mu limee ab lim bu takku ci ay yenente taggaleen wax seeni mbaax, bokk na sa la mu tëjee ay yooyee mu ne walaw ashraku la xabita anhum ma kaanu yacmaluun. yenente yooyee li nuy baax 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 ak lépp lu ñu am ci ay ngëneel, bis bu ñu bokkaale woon ak yàlla subhanahu wa taala seen jëf dina neen, maanaam seeni jëf dina yàqu, kenn dootu ko considéré. kon li nga xam ne mooy jaamu yàlla deesu ko tuddee jaamu yàlla lu dul bu àndee ak wéetal yàlla. jaamu yàlla saa su ne dafay àndal ak wéetal ko moom yàlla subhanahu wa taala ci jaamu giñ koy jaamu. comme ni nga xamee ne julli deesu ko tuddee julli lu dul bu àndee akuk laab, nit ki faw mu laab, te laab googu muy laab ngir mën a julli dafa am ay mbir yoo xam ne bu ko defee laab googee day toj. loolu ñu tuddee lii toj ak laab, lii toj ak laab, ba bu defee mbir yooyee laab ga day dal di toj, dootul amati ak laab ba munu la julli, munu la def mbir yi nga xam ne charte la. ak laab charte la ngir nga def ko, ngir ñu mën la ko nangul ci ay jaamu yàlla, comme lu mel ni julli wala wër kaaba gi wala yu mel noonee la jaamu yàlla mel. bokkaale dafay ñëw di ko toj, dafay ñëw di ko yàq. nit ki bu jógee ngir jaamu yàlla subhanahu wa taala, bu tàbbee ci li nga xam ne mooy bokkaale googee dafay ñëw màbb jaamu yàlla googee, neenal ko, yàq ko. loolu tax yàlla subhanahu wa taala ci alquran saa su ne muy lëkkale diggante digle li nga xam ne mooy jaamu yàlla, waaye wottu li nga xam ne moom mooy bokkaale di shirk. ci aay yu bare bare ci alquran bokk na ci aay yooyee comme ni ko Shaykh Salih al-Fawzan xafidahu llahu taala limee ci charamba, mu ne bokk na ci aay yooyee la yàlla subhanahu wa taala wax wa'budu llaha wa la tushriku bihi shay'a, jaamu leen yàlla te bu leen ko bokkaaleeg dara. mu lëkkale diggante jaamu ko moom yàlla subhanahu wa taala waaye bañ koo bokkaaleeg dara. suuratu Nisaa mu waxaat ni wa ma umiru illa li ya'budu llaha muxlisina lahu ddiina xunafaa, ñoom day digaluñ leen lu dul nañu jaamu yàlla subhanahu wa taala waaye ñu sellal ko jaamu googee, jaamu giñ koy jaamu mu sell, maanaam ñu bañ sa booleel keneen ba leneen, dañuy tuddee bokkaale. yàlla subhanahu wa taala waxaat ni wa ma arsalna min qablika min rasulin illa nuuxi ilayhi annahu laa ilaha illa ana fa'budun. yàlla ne yónniwuma ci ñi la jiitu yow yenente bi sallallahu alayhi wa sallam benn yenente lu dul ne dañ ko daan wax ni nañu jaamu yàlla subhanahu wa taala ne amul benn buur bu ñu war a jaamu ci dëgg kudul moom yàlla subhanahu wa taala, kon na ngeen ma jaam man yàlla. mbooleem yenente yi yàlla subhanahu wa taala loolu la leen digaloon, loolu la leen waxoon. ci aaya bi mu ne an laa ilaha illa ana fa'budun, dajale ñaar yi, ndax lii di laa ilaha li muy firi mooy dàq mbooleem lu ñuy jaamu, loolee dàq la, dàq ak weddi lépp lu ñuy jaamu. illa allah di saxal, maanaam excepté daal di saxal ak jaamu ñeel yàlla subhanahu wa taala kese. kon ci aaya yooyee ak yeneeni aaya wa qadaa rabbuka allaa ta'budu illa iyyah, yàlla sa boroom subhanahu wa taala moo atte dal di dogal dal di waral ne bu kenn jaamu keneen ku dul yàlla subhanahu wa taala, ne bu leen jaamu leneen lu dul moom boroom bi subhanahu wa taala. mu waxaat ni wa laqad ba'athnaa fi kulli ummatin rasuula an i'budu allaha wajtanibu at-taaghut.
yàlla subhanahu wa taala nee na yabal na yónni na ci xeet wu nekk ab yenente ab ndaw boo xam ne la mu daan wax mooy jaamu leen yàlla subhanahu wa taala te wottu lépp lu ñuy jaamu lu dul yàlla subhanahu wa taala. taagut mooy képp ku ñuy jaamu wëlis borom bi subhanahu wa taala te mu gërëm jaamu googee kookee taagut la. képp ku ñuy jaamu ku dul yàlla subhanahu wa taala te mu nangu jaamu googee loolee mooy taagut. ci aaya yooyu yépp yàlla subhanahu wa taala dëkkale li nga xam ne mooy jaamu ko ak wott li nga xam ne mooy bokkaale. waxaat na ne faman yakfur bittaaguuti wa yu'min billah faqad istamsaka bil urwati alwuthqa la nfisaama laha. képp ki nga xam ne nii weddina li nga xam ne mooy taaguut te mooy lépp lu ñuy jaamu walis borom bi subhanahu wa taala te mu nangu jaamu googee képp ku ko weddi daldi nag gëm yàlla. fii nga gis ci aaya bi dafa jiital sax li nga xam ne mooy weddi li nga xam ne mooy at-taaguut, maanaam dafa jiital ak sellal ak setal ba noppi daal di saxal comme li laa ilaha illa allah di firi. loolu aaya bi bokk na ci aaya yi firi laa ilaha illa allah, ndax laa ilaha mooy dëppoo ak faman yakfur bit-taaguut, illa allah daal di firi wa yu'min billah. dangay daldi setal ba noppi daldi sellal daldi saxal ne yow jullit doo jaamu kudut yàlla subhanahu wa taala, daldi wëlbatiku nag saxal li nga xam ne mooy ak jaamu yàlla ñeel yàlla subhanahu wa taala kese. loolu tax Cheikh Saalih al-Fawzaan xafidahu llahu taala mu ne fal imaanu billahi la yakfi illa ma al kufri bi taagut. kon di wax ne rek gëm naa yàlla du doy mukk lu dul ka koy wax dafay nangoo weddi mbooleem lu ñuy jaamu walis yàlla subhanahu wa taala. mu ne ndax bokkaalekat yi dañuy woote woo ak ngëm yàlla subhanahu wa taala, bal borom bi subhanahu wa taala wax na ni wa ma yuminu aktharuhum billahi illa wa hum mushrikuun. doo fekk mukk ñu bari ci ñoom ñuy woote woo ngëm yàlla loolu danga leen di fekk ñuy bokkaale. maanaam ñuy woote woo ngëm yàlla ba noppi ngay fekk ci ñoom ay bokkaale, loolee lu am la, lu bari la ci nit ñi. yàlla daldi leeral ne ñoom dañuy woote woo ak ngëm yàlla, waaye ngëm yàlla googee dañ koy yàq ci bokkaale ko moom borom bi subhanahu wa taala. te bokkaale googee bu xësee ba ñëw rek dafay dàq li nga xam ne mooy lañ doon woote woo te mooy jaamu ko. dafa nekk ñaar yoo xam ne duñu ànd bokkaale fu mu ñëwee rek màbb na jaamu ga, muy jaamu yàlla subhanahu wa taala ak li yàlla subhanahu wa taala bëgg ci yow ci sellal ga. bokkaale boobee dafay ñëw di ko yàq, mën nañ ko tuddee anti jaamu yàlla, maanaam dafay ñëw di ko weddi, di juyoog moom. loolee la boroom téere bi wax ci masala boobee ne ki nga xam ne dafa taxaw ngir jaamu yàlla subhanahu wa taala te mooy masala bu njëkk bi ak topp yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, jaamu googee dafay mucc ci li nga xam ne moom mooy bokkaale. ndax li waral loolee mu ne li anna allaha la yarda an yushraka maahu ahadun fi ibadati. ndax yàlla subhanahu wa taala du gërëm mukk du nangu mukk ñu koy boole keneen ci jaamu guñ koy jaamu. loole di dëggal li yàlla subhanahu wa taala wax ci xadis qudsi, yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam nettali ñu ko wax ni ne borom bi subhanahu wa taala nee na ana aghna shurakaai an shirk man amila amalan ashraka ma'i fihi ghayri taraktuhu wa shirka. mu ne yàlla subhanahu wa taala nee na moom moo gën a woomal gën a doylu ci bokkaale. yàlla subhanahu wa taala soxlawu ko
mu ne képp ku jëf aw jëf waaye ci biir jëf googee nga boole ci yàlla keneen, yàlla dalay bàyyeeg loolee nga ko booleel, bàyyi na la ak loolee, set na ci wicc ci jaamu googee, soxlawu ko. am na aw nit ñoo xam ne dañuy wax baati seede yi di wax laa ilaha illa allah muhammadun rasulullah, di jullee ka woor di aj, waaye nga fekk leen ñu jublu ci ay bàmmeel di fa ñaan, waaye di walla di woo diw ak diw di ko jaamu, sàkk ak wallu ci ay nit ñu faatu. nit ku nekk ci xat-xat, nekk ci jafe-jafe, nga gis muy woo keneen ku dul yàlla subhanahu wa ta'ala. mbir yooyee ñuy def dafay màbb jaamu yàlla ya ñu daan def jiitaloon ko, moo xam koor la wala julli la wala aj la, mbooleem jaamu yàlla bokkaale yu rëy yii dafay ñëw di ko màbb. ndax comme nuñ ko jiitale woon léegi mooy ne lii di bokkaale dafa ñëw di juyoo ak jaamu yàlla subhanahu wa ta'ala, daf koy yàq, daf koy màbb. mi ngi mel ni rek ku yor semmiñam ñëw di gor, maanaam la nga taxawal ba noppi nga màbb ko. garab ga nga jëmbatoon suuxat ko ba mu dëgër, nga ñëw jël sab semmiñ daldi topp ci taat wi di gor ba garab ga daanu. shirk fu mu ñëwee dafay màbb li nga xam ne moom mooy jaamu yàlla. kon loolee lu jara bàyyiloo xel la, donte ne dangay fekk ñenn ñi ci ñoom di layoo na ñii ñuy woo mbaa ñii ñuy tudd ñun dañ leen jàppee rek intermédiaire suñu diggante ak suñu borom subhanahu wa ta'ala. ñoom ñoo ñuy jegeel yàlla subhanahu wa ta'ala, ñoom ñoo ñuy yóbbu, ñun jaamuwuñ leen waaye dañ leen di woo rek. Shaykh Saalih xafidahu llahu ta'ala dafay wax ni loolee mooy même cause bokkaalekat yi ceddo yi bu njëkk, comme nañ ko yàlla subhanahu wa ta'ala nettalee ci alquran ne ñii ñun jàppewuñ leen lu dul ngir ñu ràmmuñu ak ñu jegeel ñu yàlla subhanahu wa ta'ala, ñun jaamuwuñ leen. yàlla weddi leen ci loolee, maanaam ci jëf joojee ñu daan jëf. ndax yow jullit bi soxlawoo intermédiaire sa diggante ak sa borom subhanahu wa ta'ala. sa diggante ak yàlla subhanahu wa ta'ala dafa war a set wicc. jublu gi ngay jublu ci yàlla subhanahu wa ta'ala nekk direct, nga koy woo, bañ a dugal kenn sa diggante ak ku mënti doon. loolu tax sax borom téere bi teg ci ne laa malakun muqarrab wala nabiyyun mursal. kookee ak lu mu baax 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 baax, même bu fekkee malaaka bi gën a jege yàlla subhanahu wa ta'ala la, ku mel ni Jibril alayhi salaatu wassalaam, ak malaaka yi nga xam ne ñoom ñoo yanu arashi borom bi subhanahu wa ta'ala di ñuy gën ci malaaka yi. li ñuy jege yàlla yépp ak li ñuy baax yépp deesu leen def intermédiaire sunu diggante ak sunu borom subhanahu wa ta'ala. deesu leen jaamu, deesu leen ñaan, deesu leen woo. képp ki nga xam ne tey dafa jëloon Jibril mbaa jël malaaka bu jege yàlla subhanahu wa ta'ala ku baax di ko woo ak di ko def sa diggante ak sa borom subhanahu wa ta'ala, loolee bokkaale la, dafay daal di màbb say jëf waliyadu billah. wala nabiyyun mursal, même bu fekkee ab yenente la bu yàlla subhanahu wa ta'ala yónni, bokkit kadalika ñi gën ci mbindeef yi, ku mel ni yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, mbaa Isa wala Nuux wala Ibrahim, ñi nga xam ne ñooy ulul azm min ar-rusul, ak Muusa. ñooñee li ñuy baax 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 ak li ñuy jege yàlla subhanahu wa ta'ala duñ leen def sunu diggante ak sunu borom subhanahu wa ta'ala ci di leen woo mbaa di leen jaamu waliyadu billah. ndax yàlla subhanahu wa ta'ala du gërëm ñu koy bokkaale keneen ku mu mënti doon moo xam malaaka la wala ab yenente la
wala nit ku baax la waliyu la wala ku mënti doon dañoo am seen wàccuwaay ñu yamale leen seen wàccuwaay wi leen yàlla subhanahu wa taala wàcce am loo xam ne àqu yàlla la subhanahu wa taala te mooy jaamu ko ñu defal ko ko moom yàlla subhanahu wa taala jox ko li nga xam ne mooy àqam ak gëddam bañ saa dugal keneen walis borom bi subhanahu wa taala ñu dul ñu baax ñooñee di malaaka yaag yenente yaag wali yu yeeg maanaam walis ñooñee maanaam waxi noppi duñ leen jaamu bu fekkee fii dañoo wax ne duñu jaamu keneen ku dul yàlla subhanahu wa taala même bu doon malaaka yi gën a baax wala yenente yi kon ku dul ñoom waxi noppi kenn du leen jël di leen def sunu digganteeg sunu borom subhanahu wa taala comme niñ ko junjee woon léegi ni ceddo yi daan waxee ma na'buduhum illa li yuqarribuna ila allahi zulfa ñii day ñun jaamuñ leen lu dul ngir ñu jegeen ñu yàlla subhanahu wa taala ndax ñoom même ceddo yi dañ daan fas gëmoon nañ ne ñii duñu wërsëgal binduñu reyuñu dundaluñu xam nañ loolee ñoom gëmoon nañ ko waaye li doon seen problème mooy ne mënuñoo yegg ci yàlla subhanahu wa taala direct sans ñii la ñuy jël def leen suñu digganteeg suñu borom subhanahu wa taala comme ni nga xamee ne tey ñiy jublu ci bàmmeel yi di fa dem pas-pas boobu lañu am ci ne man mënumaa yegg ci yàlla subhanahu wa taala direct ci jublu ci moom ak di ko ñaan waaye faw ma jaaree ko ci diw faw ma jaaree ko ci diw waliyaadu billah loolee mooy nafsu xujjatul mushrikiin maanaam lay wi nga xam ne moom la bokkaalekat yi bu njëkk daan layoo mooy même lay woowee lii boroom téere bi wax fii nag ci masala bi di ñaareelu masala bi nga xam ne mooy ne jaamu yàlla subhanahu wa taala dees ko nangu lu dul bu sellee nekkal yàlla subhanahu wa taala kese bañ ko saa bokkaale kenn mbaa lenn mu ne la say tegtal comme nañ ko junjee woon saa su ne lu mu la wax tegtal yi dina la ko wax ci alquran ak ci njàngalem yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam kadalika waxi mag ñu baax ñi nga xam ne ñooy as-salafu saalih di saxaaba yi ak ña topp ci ñoom mu ne lii kon la say tegtal wa dalilu qawluhu taala wa anna almasajida lillahi fala tad'u ma'a allahi ahada ci suratul jinn yàlla subhanahu wa taala ne li nga xam ne mooy jàkka yi di néegi yàlla yi subhanahu wa taala mu ne yàllaa ko moom wa anna almasajida lillah néeg yi nga xam ne yàlla subhanahu wa taala dafa digle ne nañ ko taxawal di ko fa tudd moom yàlla subhanahu wa taala fi buyutin adina allahu an turfa wa yudkara fiha ismuh ay néeg la yoo xam ne yàlla digle nañ ko taxawal nañ ko yëkkati waaye di ko fa tudd moom yàlla subhanahu wa taala kon yàlla moom néeg yooyee di jàkka yi kon dafa war a nekk ay barab yoo xam ne barabi jaamu yàlla moom kese kenn du fa def leneen lu juyoog jaamu yàlla subhanahu wa taala mbaa ñu fay woo keneen mbaa ñu fay jaamu keneen kenn du fa tabaxi bàmmeel ndax yàlla yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam rëbb na ñiy def loolee ñi nga xam ne dañuy jël jàkka yi def fa ay bàmmeel mu waxaat ni loolee bokk na ci jëfi yahud yeek nasaraan yi maanaam juif yi ak chrétiens yi ñoo baaxoo loolu mu daldi tere loolu moom yenente bi sallallahu alayhi wa sallam bal bokk na ci baat yamu mujjee wax ci dundam la mu mujjee moytuloo xeet wi bokk na sax
ba mu waxee ne alaa inna man kaana qablakum kaanu yattaxiduuna alqubuura masaajid mu ne ngel la waay ñi leen fi jiitu woon dañ daan jàppee li nga xam ne mooy ay bàmmeel jàppee ko ay jàkk loolee li muy fii maanaam jël bàmmeel jàppee ko jàkk mooy di fa def la ñuy def sa jàkk di fa julli mbaa di fa tudd yàlla mbaa di fa ñaan keneen ku tudd yàlla subhanahu wa taala waliyaadu billah te lii mën ko wax moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba muy génn àdduna mi ngi ci ay waxtoom yu mujj di waaj a génn àdduna mu ne alaa fala tattaxidu alqubura masajid fa inni anhaakum an dalik mu ne ngel la waay bu leen jàppee bàmmeel yi ay jàkka ndax tere naa leen lool mu waxaat ne laanatullahi ala alyahudi wannasara ittaxadu qubura anbiyaihim masajid rëbbug yàlla ñeel na yahudi ak nasaraan yi juif yi ak chrétien yi yàlla rëbb na leen ndax dañoo jàppee seeni bàmmeel yi ay yenente ay jàkka seen yenente ya seen nit ñu baax ña bu ñu faatuwaan ñoom yahudi ak nasaraan yi dañu jël seen barab yooye def ko ay jàkka ay jaamukaayu yàlla yenente bi sallallahu alayhi wa sallam wattuloo ko xeet wi tere leen ko kon li nga xam ne mooy jàkka yi dañ ko war a setal ci lépp loo xam ne mooy jeexiti bokkaale ak jaamu ku dul yàlla subhanahu wa taala kenn du fa defi bàmmeel wala ñu fay suul ay néew ndax barabi jaamu yàlla subhanahu wa taala comme ni ko yàlla subhanahu wa taala waxee fii wa anna al masajida lillah kookee ñu fay suul moomul jumaa ja moomul jàkka ja yàlla waxul ne wa anna al masajida li fulaan wala li illaan même bu fekkee ku baax la woon même bu fekkee moo tabaxoon jàkka joojee mbaa mu tabax jumaa joojee mbaa lu mu mënti def ci kaw suuf si ak mbaax bu faatoo jàkka joojee mbaa jumaa joojee nañ ko bàyyil yàlla subhanahu wa taala kese jël ko moom rob ko fa ñuy rob ñi faatu muy armeel ya kon ñu bàyyi jàkka ji ngir yàlla subhanahu wa taala kese wa anna al masajida lillah bu boobaa fala tad'u ma'a allahi ahada ñay ñëw sa biir jàkka ja ak ñay ñëw sa jumaa ja di jaamu yàlla subhanahu wa taala yàlla kese lañuy jaamu di ko woo duñ fa jaamu keneen ku dul yàlla subhanahu wa taala di ko fa tudd ak di jàng alquran ak di fa taxawee li nga xam ne mooy lépp lu jëm ci jaamu yàlla subhanahu wa taala ak tudd ko yàlla ne fala tad'u laa joojee lañuy tuddee laa giy tere ci làmmiñu arab mu teg ci ne ahada li boroom xam-xami maani yi di wax ni nakira fi siyaaqi annahyi fa ta'um maanaam ahadan nakira la maanaam dañ ko boyal ci ne mbooleem ku ñuy jaamu ku dul yàlla subhanahu wa taala day dugg ci wax ji bu leen fa jaamu keneen ku dul yàlla subhanahu wa taala ak kum mënti doon ak lu mu mënti doon loolee la wax ji di firi loolee la wax ji di firi ci làmmiñu arab kenn du ci seppi kenn comme niñ ko jiitalee du malaaka du yenente di nit ku baax du xërëm du sëriñ du kenn du fa jaamu keneen ku dul yàlla subhanahu wa taala muy barabi jaamu yàlla yi di jàkka yi comme yàlla kon yàlla subhanahu wa taala ku bëgg ak wéetal la ci jaamu ngañ koy jaamu bal bis boo defee leneen lu dul loolee subhanahu wa taala set na wicc ci jaamu googu génn na ci comme nañ ko jiit la woon ci xadis qudsi ba ne bis boo jaamoo yàlla subhanahu wa taala wëlbatiku jaamu keneen ku tudd yàlla subhanahu wa taala xamal ne jaamu googee yàqu na
boobee moom yàqu na, dafay daal di màbb ay jëf. ba li nga xam ne mooy bokkaale yu mag yi di shirk al akbar mbooleem loo jëfoon da koy daal di màbb waliyaadu billah. loola tax mu màgg, yàlla subhanahu wa taala màggal ko lool ci téeréem bi. kadalika yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam màggal ko lool. jullit bi war koo màggal ci xolam, war koo jox yitte ju rëy. looloo tax borom téere bi indi ko ci ñaareelu masala gannaaw ba mu leeralee ci masala bi njëkk ne jullit bi gëm gi muy gëm ne yàllaa ko bind, di ko wërsëgal, ak xam gi muy xam ne bind gi ko yàlla bind ak di ko wërsëgal dafa am objectif bu tax bind ko rek ngir muy lekk ka naan mbir yi jeex, waaye dafa yónni ab yenente waral si ñun ñu topp ko. topp googee ñu koy topp mooy jaamu yàlla subhanahu wa taala, moo ñuy wan ni ñuy jaamu yàlla subhanahu wa taala ak di ñu ko jàngal. mu ñëw si ñaareelu masala bi daal di féddali ne jaamu googee day bàyyi xel bu baax, dafa war a sell, dafa war a set wicc ngir yàlla subhanahu wa taala, keneen bañ see am wàll mbaa leneen, ndax boo ko deful rek du am njëriñ, dafay dal di yàqu waliyaadu billah. te bu boobaa perte àdduna ak àllaaxira moom nga say jëlee. bu fekkee yenente yu baax yële la yàlla wax loolee, comme nañ ko waxe woon sa aaya wa laqad uxiya ilayka wa ila alladina min qabli in ashrakta la yaxbatanna wala takunanna min alxaasirin. bu fekkee ay yenent la yàlla wax loolee, kon ñeneen taxul ñuy wax, da ngay daal di perte àdduna ak àllaaxira. yàlla nañu yàlla subhanahu wa taala musal si li nga xam ne moom mooy bokkaale, wërsëgal ñu li nga xam ne mooy wéetal ko si jaamu gañ koy jaamu te taxal ñu si loole ba keroog ñu koy wuy ji. allahu taala a'lam. sallallahu wa sallama ala nabiyyina muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.